ngene pagne bi ku ko yor ku nek di nga équiper sa cœur équiper sa négocier ak na djek yo xamantene li lañu yitté wo dañ leen koy détailler nak ben par ben damay ñëkke nak ci produit bi xam ngeen produit bi gaay dañ koy pirate buguma ko détailler buguma wax tour bi mais nak dina leen wax ndariñam ci jigen yi nga xamantene ñoy am ay règles douloureuses metti to bir même sax sa borom cœur baxna ci mom ma ñëwaat ci bi nga xamantene da fay fajj walum infection vaginale infusion nga koy def diko def sa bain intime ñu ñëw nak ci benen produit moy ban scorpion bi nak moy scorpion ku nam ci sa go rigueur nam ci doole nam ci lo ci nam rek yow ya ko xam scorpion baangi ni fi la xewé ci eva séduction pagne bi mom dafa riche lepp amna fi ma ñëw ci sabu bi nga xamantene Eva séduction pagne mo équipé ci lepp sabu bi nak mom moy xatal bép jigen bu am problème xat rek jëlal ma sabu bi nga diko raxeso chaque soir avant de commencer ma ñew ci xorom ci du xoromu cindé bi benen xorom la xorom bi nak du même xorom yi ni dé yi ngén di dégg dé bi xorom spécial la xorom la bo xamné dang koy mélanger ak karité diko diw sa kanam muy gëna xat di gëna toy bi nak moy tandarma bi kuko dégg gis ñetti doñ yi ci biir mom ngay jël di ko sucer avant ngay commencer bi nak moy pendexu ndir ku xam ndir xam ne ndir dafa saf sukkar dé koy jël di ko matcha wala nga di ko def ci sa mew di ko nan dina la lubrifier te dina la jox encore beaucoup de force ma ñew ci bi nga xamantene genre bain intime la jigen yépp war nañ diko utiliser momit dafa bok comme efficacité sabu bi da fay xatal jigen bi nak yaakar naane bép kuy képp goor bu jongé yag nañ la defal li bi moy nan bi dara ko gënul du surprise la nak lépp ngi ci biir bi jigen yi nga xamné dañu am problème fess bëgg yaram bëgg suux goor yi tamu ci loolu bo ñëw ci Eva séduction fekk ko fi mo ngi ni ma ñëw ci karité bi xam nga ne karité bu ñu ne karité amna solo karité bi lu nekk ngi ci biir xet bi sax dafa neex mocc nañ ko lepp ngi ci biir lima ci gëna conseiller sama mbokk jigéen ñi def ko ay boule congeler ko def ko genre ovule diko def sa kanam amna solo bi nak lem la ku goor ki mën nako utiliser ku jigen ki mën nako utiliser dajji genné match ak yomb limi jariñ nak mom moy dina lubrifier ku jigen ki dina jox ku goor ki ngora ak vitesse bi nak baxna ci jigen yi nga xamanteni dañu am problème corps sen loxo yi di ñuul nak ndox bi ñi utiliser tout temps avant ngay teud mom ngay jël diw ko insister ci côté yi ci sa loxo yi bu ko défé ay loxo yu rafet ngay am parce que séduction aussi soko waxé bokku na ci ay loxo ak ay faits et gestes ak yaram bu rafet té Eva séduction mom lépp la équipé lépp luy beauté jigen ak couple mu ngi ci panier Eva séduction bi nak gis nga tube bi ni mu ndawé ni non la amé solo baxna ci jigen bo xamné dafa am problème mouyé xewé bi gel intime la bo gisé ni mi waccé yéxna da ngay gis né nek gel intime la ku jigen ki mën nako utiliser bu boba dina satisfaire bu baax waye scorpion baangi ni encore amna bu mak amna bu ndaw waye bu nek ak dolem bi gëna yéx bi gëna gaaw yaay choisir gis ngeen nak li ci panier bi yépp ak li ci boutique bi yépp mënu ñu ko détailler dañu teunk rek té xamné Eva séduction manké wul dara yi xétu perle gis ngeen li dara fayuko diw yek sabu yi lepp nga fi lepp luy ness nessil yaramu jigen amna fi ci Eva séduction sabu yaangi fi lisse noy nepp hein gel de douche yi shampoing yi lepp nga fi bayiwuñu dara muy goor muy jigen lepp lu concerné couple rek ak lu koy neexal ak lu koy yeungal rek mo ngi fi ci Eva séduction seeni produit yomb na efficace na woor na
dal na xel ah ñiko testé dé lool lañu firndel adresse bi nak yom na mo ngi fi ci liberté 6 extension ci wétu marché barak sori wul dara fox la ci eva séduction dinañ la ko tektal ku soxla numéro da ngeen di contacter numéro bi di afficher ci écran bi ngeen wo ko ñu livrer len wala ngeen fekk ci ñu ba ci boutique Eva Séduction ñu jaay len li ngeen bëgg produit yaangi fi yeen rek lañuy xaar yeen goor ñeek yeen xalé jigeen ni